kuréelu liggéeyukat yi naan F2S aju ci wàllu wér-gi-yaram daal di nag xàppi ñetti fan yoo xam ne dañuy am ab gàntal googu nag ngir li nga xam ne waxante woon nañ ko nguur gi loolu nag ñu daal di koy siife matale ko waaye nag ci wet gi ki nga xam ni moom mooy Mame Malick Diaw nekk secrétaire administratif bu syndicat démocratique travailleur de la santé bu Cheikh Seck ñoom it ñu fare ci intersyndical F2S ñu ngi ñaawlu bu baax a baax hôpital régional Tambacounda ni mu ñàkkee ay médecins spécialistes. ñu médecin ORL tey ku fi noppam di métti wala mu am ay sinusite day obligé dem ba Kaolack wala mu dem ba Kolda xawma amuñu cardiologue bés bu ne suñu waa population yi ñuy la an seen cardiologue benn lañ fi amoon affecté nañ ko Fatick. technicien supérieur dañoo manqué bañ na ko ba suñu papa technicien supérieur yu retraité di ndeysaan suñu directrice bu nekk fii nga xam ne vraiment mu ngi góorgóorlu moom mooy obligé di maintenir retraité yooyu parce que amuñu pour technicien supérieur dootoo leen gis de santé yi. day indi frustration si biir hôpital bi nga nekk infirmier d'état nekk fonctionnaire sa morom infirmier d'état nekk si biir hôpital bi yow ngeen di liggéey ba mu liggéey di gardandoo di defandoo lépp kooku am indemnité 24 heures sur 24 kooku am indemnité de logement yow sa morom infirmier amul indemnité de logement day indi frustration si biir hôpital bi moo tax ñu ngi ñaan nguur gi. ñu dimbale ñu accordé ñooñu indemnité de logement. travailleurs yi respecté nañ mot d'ordre de grève bi gis nañ ni tey vraiment ñoom ñëpp toog nañ jàpp seen njàmbur bañ a liggéey. ci jamono ji nag bu ñu nemmeekoo lu jëm ci wàllu situation bi gis nañ ni nag seen gàntal bi tax na bare na ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu wér-gi-yaram daanaka dañu banque seen loxo xanaa kay li faree ci urgence loolu dong la ñuy toppatoo ci diirug ñetti fan.